شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole ko njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames benn pan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom-benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. benn pan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bésub alxames bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo. alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko. ñaanuk bis bi. yow sunu boroom yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaban naar. rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaban naar. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne foofii la Zakariya ñaanee boroomam ne ko yow sama boroom may ma ci sa coobare ay njaboot yu yiw yow boroom bi kuy dégg ñaan nga. suratu Ali Imran aaya fanweer ak juróom-ñett. هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na budul woon ak bañ a sonal sama xeet wala nit ñi kon ma digal leen ñuy soccu ci julli gu ne. xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lawla an asuqa ala ummati aw ala annaas la amartuhum bi siwaaki maa kulli salaa rawahul Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtoom na tàbbi 5h34 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h49 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor am na juróomi xeeti kafe. kafe gu ànd ak jar. kafe kese gu raxul dara ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle ak kafe gu ànd ak poobar ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.